walhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ngi nii ci West Coast dellu si waat nag sës ko nag fañ toll woon mooy waxtaan ak yéen lu aju ci suñ mbiri diina. programme jàngale ci lislaam la day seet rek ci jamono loo xam ne yaakaar nañ ne suñ ko waxtaanee jullit ñi dinañ ci jëriñu, ñun ñu koy waxtaanee ñi jëriñu ci, ñu ubbi ko def ko topic, def ko mawdu di ko fàttali jullit ñi, ndax wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. yàlla nee na yonent yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa sallam dal fàttali ndax fàttali dana jëriñ ku gëm yàlla. maanaam nit moom la ñuy tuddee insaan, dafa mën a fàtte. waaw, nit dafa yomb fàtte, te nit nag bu fekkoon ne du fàtte sax du baax de. nit dafa war di fàtte de. maanaam léeg-léeg nga am xew-xew yoo xam ne bu fekkoon ne doo fàtte fooguma nga man fee yàgg. léeg nga am bis yu métti ak yow, métti lool ba da ngay yaakaar ne jant bi du so. ci façon ngi xew-xew bu nekk nag léeg-léeg nga am ci jalaal yoo xam ne da ngay foog ne jant bi du so. buy guddi nga yaakaar ne bët du set, waaye day saan ndeke dañ ko fàtte rek. da ngay toog rek di ko nettali. loolu mooy insaan. noonu la ko yàlla mooñee, noonu la ko yàlla bindee. fàtte boobu muy fàtte nag moo waral it léeg-léeg nga wax ko lu baax na ko lii lu baax la nañ ko def, mu dem ba mu yàgg mu fàttewaat ko. moo tax fuñ toll rek nga gis ñuy fàttali jaami yàlla yi lu jëm ci seen mbiri diina, di ko waxtaanee ci ñi nga xam ne yitteel nañ ko ñu man cee fàttale ko. ñi ngi woon ak yow ci buntëb istighfar, mooy jéggalu yàlla ak tuub dellu ci yàlla. foofu lañ mujjee waxtaan ak yéen mooy tuub dellu ci yàlla. loolu lu taxoon mooy at mu bees mi 2025 bi moo taxoon ñi waxtaanee loolu ne jaam ñi nañ dellu ci borom bi tabaraka wa taala. ak lu ñuy mën a yëngatu, ak lu adduna bi xumb lu mbir yi taaru lu mbir mi neex ñi ci sóoraale suñ borom. loolu daal moo doon liñ doon wax, sóoraale ci sa borom am na solo. ci boobu buntu nag la ñuy continuer rek, ñi isil la li ñuy tuddee sadax. yàgg naa ko fee dige mais danaa ñëw ma waxtaan ci mooy génne sadax, mooy génne ci li la yàlla jox ko ku ko xajoxoo, maanaam jox ko ko soxla. loolu la ñuy tuddee sadax. moom nag dafay séddale ko ci ñetti xaaj. alquran dana wax sadax fekk asaka la wax. innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulub wa fi riqaab wal xaarimin wa fi sabilillahi wa ibni sabil. loolu boo déggee yàlla di ko wax, baatab sadaqa la jëfandikoo, waaye mufassiroon yi yëpp dañoo d'accord ne asaka la yàlla di wax. boobu mooy farata ji. ñaareel bi mooy sunna bi ci joxe mooy sadax. sunna bi ci joxe mooy sadax. mooy lan? mooy jaam bi bu génnee, bu xëyee suba balaa jant beeso na génn sadax. danañ ci ñëw ci biir nag, ndax waxtu wuñ waxee sadax rek ki may déglu moom day jàpp ne joxe alal rek mooy sadax. waaye joxe alal sadax la, waaye léeg-léeg itam dana am yeneen jëf yoo xam ne day taxawaayu sadax fekk du joxe alal. waaye jaam bi daal bu jant bi so mukk durul ne génne nga sadax. foo xëyee daal ñu ngi lay xaar ci génne sadax, ndax am na njëriñ yu muy def ci dundab jaam bi. am na musiba ki ay jalaal yu war a wàcc ci kaw jaam bi, sadax rek moo ko mën a téye ba du egsi. am na lu ñuy tuddee sadax boo xam ne, wala joxe boo xam ne moom àggut ci farata, àggut ci sunna comme bi ma wax léegi muy sadaxe, waaye ngëneel la, mooy luñ sopp. mooy wan mooy maye. boobu moom maye la. waaw, mooy mu neex la rek, du danga koo génne nii pour saraxe ko, waaye yow daf koo mayee rek, dafa la neex ngay mayee rek. lii différent bi nag mooy kii saraxe dafay seet ku ñàkk
mu jox ko te léeg-léeg ca biir sarax ba it day yéene waale yàlla fegal ko ay jafe-jafeem wala mu fajal ko soxla waaye kii maye nag moom seetu ka muy jox ku ñàkk la wala ñàkkut moom dafa am lu mu am di ko maye mu am kum gis yéene ko rek may ko moo tax ñu waxoo la ne yonent yàlla Muhammad dana jël luñ ko may waaye sarax moom du ko jël moom ak waa këram loolu nag terewut ne dafay dagan ci xeetu yonent yàlla Muhammad ñoom ñu jël sarax ñoom waaw xaraamut ci ñoom waaye moom dañoo wax ne moom boo ko sadaxee am ma sadax la du ko jël waaye bu fekkee da nga koo may dana ko jël loolu mooy tegtal ne kon ñaari duñ benn buñ nekkoon benn kay loolu du xew kon nag sadax mu ngi noonu mooy joxe te yàlla tax muy ñetti xaaj asaka sadaxe ak maye waaw asaka ak sadaxe ak maye ñetti yi duñ benn waaye lépp nag ci yàlla la jëm bu ci nekk rek boo ko defee danga ci am yàlla balaa ñu jeexal asaka nag danañ jeexalee ca mujj ga laaj ana kan moo yelloo laaj ndax loolu it waajaloon nañ ko fi ndax boo seetloo léegi laaj bi toll na foo xam ne maanaam léeg-léeg nga gis ci yu doy waar loolu itam danañ ko fàttali jaame yàlla insha allah mbokk yi ñi dellu ci alquran borom bi tabaraka wa taala nee na ci suratu tawba ci aaya 103 xus min amwalihim zadaqatan tutahiruhum wa tusakkihim biha yàlla nee na yonent yàlla mat xus jëlal xus jàppal xus nangul min amwalihim ci xalali sa xeet wi sadaqatan sadaq mooy asaka bi waxoon naa la ko léegi soo ko defee tutahiruhum dana mu setal leen dana mu laabal leen wa tusakkihim dana mu sellal leen bihaa ci asaka boobu nga jël ba joxe ko loolu aaya alquran la 103 suratu tawba téeméer ak ñett kon joxe ak diine islaam ñoo ànd bi yontu yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa alihi jógee Makka gàddaay ñëw Medina bi mu ñëwee la ko yàlla ne comme développe am na te yàlla def na ñi nga fekk ci Medina am na ci ñoo xam ne ay boos lañ am na lu ñuy tuddee asaka mooy génne asaka jox ko ñu ñàkk ñi waaye nag loolu duut ñoom ñoo koy génneel seen bopp yow yaa koy dem jëli moo tax asaka bi mu wàccee ees yontu yàlla muhammad moo ko daan jëli maanaam xewal ay ndaw ñi wër di dem ci borom nag yi am nag ñi am gëlëm yu mat asaka ñi am bitik ne ci marché bi ñooñu di wër di ko jël waaw na leen yàlla nee na farataal na ci seen alal yi ngeen génne ci asaka buñ ñëwee waxtaan na leen ñu ne som bi nu muy toll ñu ne som bi nangam la ñi génne ko joxe buñ ñëwee yonent yàlla ma dajale ko ci benn place di ko jël di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko soxla ñoo ko ajoo ba léegi dagan na sa asaka nga génne ko sax yaa ngi imaam bi wala ustaas boo xam ne jàpp nga ne óolu nga ko ci koñ bi liggéeyam ci diina ci mandum boo ko yëkkatee teg ko ci loxoom na ko joxeel ma ko rek jeexal nga ci yow su boobaa des na ci moom nu mu koy def ndax loolu moo doon cosaan li mooy boo ko génnee yóbbu ko ci kilifa gi donte le nag léegi moom dañ koy joxeel suñ bopp soo ko joxelee sa bopp it baax na muy asaka waaye fu ma la wax asaka rek maa ngi waxaale sadax dugalaale naa ci maye mooy lépp lu ñuy tuddee dépense waxtaan wi du wut asaka moo ko tax a jóg waaye lépp lu ñuy tuddee dépense mooy génne sa alal joxe ko pour dimbalee ko jaamab yàlla loola lañ bëgg a waxtaanee kon bi ci njëkk mu ne xus min amwaalihim sadaqa kooku yonent yàlla man la ko yàlla waxoon dal dem ci ñoom di leen wax njëriñu joxe ni mu amee solo te ngay jël ci seen alal di ko séddale ñuy néew doole ndax yàlla tabi'am ak maanaam tabi'am doomu aadama ni mu ko amalee moom yàlla mooy kii dafay juddu dana liggéey ba sonn waaye du mën a am dara lu tuuti lay am
da nga gis koo xam ne dafay judd ñëw fekk fi alal ji du jeex te ba balaa moo dee du ji alal ji du jeex. da nga gis koo xam ne dafay judd du am de waaye dana góorgóorlu du liggéey ba yàlla ubbil ko buntu war sagam mu am moom tamit lu dul jeex. kon nit ñi duñ benn nekkuñ ci benn leebul kon laa budda ñi yàlla def ne ñoom yàlla dina def na ñoom dañoo néew doole li nit ñi am mënuñ koo am te donte ñi ngi góorgóorlu de liggéey ñooña dañ leen war di jox di leen fàttali di leen bàyyi xel waaw kon loolu mooy ne kon joxe dafa ànd ak diina dafa wàcc jógee ci yàlla ñëw ci yonent yàlla man ñëw ci ñun mooy joxe jël ci sa alal joxe waaw danga koo joxe muy asaka joo génn boobu moom farata la moomuloo ko wala sarax boo xam ne yow yàqee rek joxe ko dégg nga joxe ko muy sarax wala maye boo xam ne daf laa neex rek nga seet diw sàngam nga may ko dama ne ñetti yëpp boo ci mën a def rek ndem yàlla nga ci jublu rek borom bi tabaraka wa taala daf lay fay waaw te itam yaatu na lool joxe alal ji joxe ñam wi nit ñi lekk joxe ndox mi nit ñi naan joxe kàddu gu neex gi joxe kanam gu yaatu gi joxe dafa yaatu ñu delluwaat ci suratu baqara mooy ñaareeli soora ci téere bi boo demee ca aaya 274 274 lan la borom bi wax allazina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun borom bi nee na allazina gaañi nga xam ne yunfiquuna danañu joxe gis nga ko de danañu dépassé danañu joxe amwaalahum seeni halal ñoom nag seen joxe nga xàmmewuñ ci billeyli wannahaari ca guddi la ñuy joxe ca bëccëg jamono bu ne ñu ngi joxe ñoom daal fu leen joxe fekk rek ñu joxe guddi ak bëccëg sirran ci lu nëbb waxal laa ni ak lu feeñ danañ jox nit ci suuf kenn du ko yëg waaye léeg-léeg sax mu am loo xam ne biñ koy maye nit ñaa ngi koy gis ñoom daal jamono bu ne ñu ngi joxe rek mooy ñu tabe ñi dëgg rek la yàlla di melal ñi tabe nga xam ne jamono bu ne luñ am ñoog jaami yàlla yee ko bokk luñ am rek ñoog jaami yàlla yee ko bokk guddeeg bëccëg ci lu feeñ ak lu nëbb jamono bu ne luñ am rek ñoog jaami yàlla yee ko bokk yàlla ngi leen di tagg ci suratu baqara ne fa lahum ñeexal na ajrum seen pay seen salaire bu duuf inda rabbihim fa seen borom ñooñu yàlla nee na wala xawfun alayhim ñooñu duñ am benn tiitaange ëllëg wala hum yaxsanuun maanaam duñ am jàqare ci adduna duñ am jàqare ci kanam borom bi ñoom seen dund yëpp yàlla na leen ko fayee ak dal dégg nga ak wóolu seen borom loolu mooy kii yàlla def mu tabe nag jikko la nay itam jikko la am na koo xam ne tabe jikkoom la maanaam moom day joxe rek léeg-léeg boo dëkkee moom sax donc yenn yi sax njaboot gi dañ lay sikk wala ñeneen ñi wala diw moom yow loo am rek jox nit ñi dafa am ñoo xam ne noonu la leen yàlla bindee loolu mooy jikko yonent yàlla Muhammad xam nga da ngay dégg ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñàkkoon loolu ngay dégg boo dégloo ci siirakat yi ñaan la ku ñàkkoon la déedéet yonent yàlla mat xanaa ñàkkam nga ab diir bu gàtt loolu mooy balaa ñu koy yónni yonent yàlla mat gannaaw buñ ko yónnee dafa mujj di am de waaye xamul tax ñu koy askan ci ñàkk mooy lépp lu mu amaan daf ko daan joxe xam nga koo xam ne loo am joxe ko kon da nga ñàkk yow lu ñëw nga joxe waaye yàlla nee na ko alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daalan fa hadaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa yàlla nee na ko maa la fekkoon nga ñàkk ma jox la nga am kon fu yonent bi ñàkke dama la fekkoon nga ñàkk ma def la ngay boos wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa dama la fekkoon nga ñàkk ma jox la nga am ma def la boos kon yonent bi ñàkk doon de waaye li tax ñi koy askan ñàkk mooy lépp lu mu amaan rek mu dafay dem ci loxo jaami yàlla du bëgg a dégg kenn kuy sonn loolu moo taxoon ñi koy askan ñàkk waaye ñàkk doon de xare awaasiin biñ jógee fatu makkata fi ñu wàññee ko woon gis nañ ko mu maye téeméeri gëléem moom nit ku ñàkk dana ko mayee kon yonent yàlla Muhammad ñàkk doon déedéet waaye
dafa defoon lu niroog ñàkk mooy lu nekk ca loxo ba mu joxe ko loolu moo taxoon mu ñàkk. kon jikko bu koo gis muy joxe kat mu tabe mu ngi jikko bu gën a jafe ci jikko yonent yàlla Muhammad yi jikko bi gën a jafe parce que dem julli ji sallallahu alayhi wa sallam dem or génne asaka aj màkka génne asaka at nga koy def aj dem màkka ak yu mel noonu yëpp jëf jaamu yàlla boo xam ne ponk la yoo xam ne mënoo ko ñàkkaa def loolu julli bi mënoo koo ñàkkaa def waaye mu neex la rek nga toog sa biir néeg dégg nga di yëkkati sa alal di ko dimbalee jaami yàlla yu néew doole yi loo am rek fas yéene dimbale ci jaami yàlla yi loolu mooy jikko bi gën a jafe ci jikko yonent ndax alal ci xol la nekk alal ci xol la nekk waaw am na koo xam ne teg ko rek di ko xool di ko raay moo ko gënal mu jël ko bokk ko jaami yàlla yi moo tax am na ci jikko yoo xam ne dëgg-dëgg nit du ko fàggul boppam yàllaa koy maye bokk na ci mooy tabe waaw tabe joxe rek waaye nay itam nag safaan bi la de lu bon la mooy koo xam ne moom joxe mënu ci dara moom tey bu fekkoon ne mu ngi am alal ju dul jeex sax bu joxe lu mu tuuti rek dafa mel ni ci xolam bi la dog joxe wala ci resam wi la dog joxe dafa mel ni ci xol bi la dog joxe wala ci resam wi la dog joxe maanaam ci deret ji lay nekk muy nay jikko bu doy waar la jikko iblis la ndax boo delloo ci alquran nee na iblis mooy wax joxekat bi naan ko baax na yow kay loolu am joxe rek léegi nga torox kon yàllaa ngi ne nañ joxe muy tagg ñay joxe ci guddeeg bëccëg lu feeñ ak lu nëbbu loolu lim ci na mooy ñu tabe ñi rek. beneen aaya ñëw na ci suratu Hadiid moom juróom-ñaareeli aaya borom bi ne aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafiina fihi fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabirun loolu boo delloo ci suratu Hadiid danga ko fa fekk borom bi tabaraka wa taala nee na aminu billahi gëm leen yàlla wa rasulihi ngeen gëm yonentu yàlla muhammadu wa anfiqu ta ngeen di joxe mimma jaalakum ca li nga xam ne yàlla ne defal naa leen ko wala jox naa leen ko mustaxlafiina fii ngeen wuutu ci moomu leen ko de dama ko fi teg ngeen wuutu ci rek maanaam am na jamono yoo xam ne nekku leen fi woon te alal jàng fi woon nit ñi di ko jëfandikoo bi nga ñëwee li ci yàlla coppati jox la yàlla mu ne dama la ci wuutal rek mu ngi mel ni benn ambassadeur bu ñu wuutul ci dëkk sàngam rek ba mu yàgg mu jógee fa kon alal ji yàlla ni mu ko waxee ci alquran mooy mimma jaalakum mustaxlafiina fii dama leen ci wuutal na leen mu ngi noonu waxuma leen jël leen de comme dama la ci wuutal nag jël ci nga joxe fallazina amanu ñi nga xam ne gëm nañ minkum ci yéen nga xam ne ñoom am nañ imaan wa anfaqu ñi nangoo joxe ñooñu kay lahum ñeexal na ajrun pay kabirun bu rëy yàlla ne dencal naa leen pay gu duuf yàlla nag boo waxee ba ne kabir ci yàlla moom du nekk lu tuuti salaire bu duuf la wax kabir loolu la wax boo demee ci suratu Hadiid yi danga fa fekk lii may wax ci aaya juróom-ñaar ba aaya 7 ci aaya 7 ngay fekk yàlla ne li ma leen huutal nga xam ne dama ko fi teg na leen diw mu ne yow kat téeméeri junni yi dama ko teg ci sa boor huutal la ci seetal noo ma ko defal wa aatuhum min maalillahi lazi aataakum joxe leen ci alal yi yàlla gis nga foofu itam alquran waxul ne joxe leen ci seen alal ji de moom alal ji ci yàlla la ko delloo kon yàlla ne yow de 2 téeméeri junni yi diw sàngam dama ko fee teg ci sa boor léegi dama la ci wuutal seetal noo ma ko defal wa aatuhum min maalillahi lazi aataakum seetal alal ji nekk ci yow ci sa loxo yi seetal noo ma ko defal man yàlla waxul nag nga moom ko liibar ci lu la neex nga def de loolu lu jar a bàyyi xel la alquran mu ne seetal alal ji ma teg ci sa boor noo ma ko defal man yàlla mu ngi mel ni tey ma dénk la exemple ma ñëw tey jox la téeméeri junne na la maanaam ma jox la téeméeri junne na la demal seetal noo ma ko defal waxuma la dama la ko may de soo demee joxal ma daara sàngam nangam dimbaleel ma mbokk sàngam nangam tabaxal ma jumaa sàngam gendalal ma jumaa ji nangam joxal ma diw sàngam mu lekk
maanaam alal jii ma jox la mayuma la ko demal defal ma ko nangam ak nangam la soxla bu la ko doomu aadama defee boo demee lam la wax ngay def yàlla itam alal bi mu koy teg ci kaw suuf daf ne mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi dama fi teg alal ji wuutal leen ci yéen teg alal ji ba pare teg ko ci sa boor ma wuutal la ci léegi nag fa lazina amanu minkum yéen ñi nga xam ne xam ngeen imaan ne gëm ngeen yàlla te wa anfaqu ngeen nangoo joxe ci alal jooja ma jox leen lahum ajrun kabiir maa ngi leen dencal salaire bu duuf bu ëpp loola su ko defee wa aatuhum min maalillaahi lazi ataakum léegi nag jëlal alal ji nga seet noo ma ko defal lii la yàlla wax nga seet noo ma ko defal bu ko defee nag comme yàlla daf ko fee teg na la seetal noo ma ko defal génne gi nga ciy génne sarax nga xam ne da nga jékki-jékki rek di ci dimbalante jaami yàlla yi na nga xam ne loolu jaamu yàlla gu diis la jaamu yàlla gu rëy la jaamu yàlla gu am doole te léeg-léeg sax joxe alal danay gën julli léeg-léeg sarax yooyu danay ëpp doole julli benn saxaabi yu dafa dem ci jumaa ja moom lum nisiroon mu ne dafa nisiroon nekk ci jumaa ja 1 week di julli di jaamu yàlla comme li ñu tuddee xalwa noonu wala boobu ihtikaaf lu baax la di julli di jàngal Quraan mu ne mu nekk ci perangi jumaa ji di beesal jàpp mu ne mu seen benn waaye mu ngi waxtu rek di yëgati loxo yi di windeel comme xam nga ni nga xamee doomu aadama day nekk ci problème yoo xam ne day foog na sax moom ay mbooloo la nekkal mu ngi waxtu fekk moom kenn nekk maanaam jafe-jafe dana egg foofu waxtu li ñuy tuddee waxtu tey wut ko de mu xool ko xool yàgg mu ne man de xaw ma kii ku muy waxal waaye moom de mu ngi wax de waaye moom kenn ay wax de mu dem jege ko ne ko waaw sëñ bi lu xew mu ne ko dara man de problème la am boo xam ne daal jaaxal na ma de ci laa nekk nii maa ngi waxtu sax te yëgu ma ko waaye jaaxal na ma de waaw xam nga ku ma ciy dimbale mu ne waaw man dem jumaa ji moom saxaabi bi mu ne man dem jumaa ji yàlla laa fi doon wut ñëw julli pour am ci yàlla ñëw di fi jàngal xaal pour am ci yàlla gis naa jaam yàlla bu am soxla te mu ne ku ciy dimbale xaaral ma dog lii dem dimbale ji ko mu ànd ak jaamab yàlla ba di ko toppatool soxlaam ba ànd ak moom ñiy wër bal soxla ba sotti bi mu delsee mu toog ci jotaay dégg yonent yàlla ma di wax ne ànd ak jaamab yàlla dimbale ko ci soxlaam ba soxla ba sotti moo gën nga julli junne rakk moom bu nekkoon ci jumaa ja fa mën a julli junne rakk kon taxaw ci jaami yàlla yi buñ soxlaa duut jaamu yàlla gu ndaw seetal bi ko yàlla di wax daf ne fëllahum ajrun kabirun yàlla mu ne danaa leen jox waaye duma leen jox nii rek de waaye kabir laa leen di jox kabir ci yàlla nu mu toll xasim ak kabir ak kasiir ci yàlla bu yàlla ne xasim lu màgg la kabir lu rëy la xasim lu dégg nga kasiir lu bëri la loolu ci ñun ak ci yàlla du benn de kon yàlla nee na dama koy jox te dama koy jox bu rëy moom kooku nga xam ne alal ji ma tegoon ci booram bu xëyee bu ngoonee fu mu toll rek mu ngi fexe di ci dimbalanteeg jaami yàlla di ci bigal xoli jaami yàlla ñi koy ñaanal yàlla loolu alquran laa la nekk di wax nii moo tax yàlla ajrun kabir bi ma la wax léegi boo ko bëggoon a firi ci alquran ngay dellu am na ñoo xam ne seen leebu li joxe yàlla dafa wax mu ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha mooy bu boobaa fukk lañ lay fay maanaam yàlla fayam li ci gën a tuuti mooy nga joxe benn mu jox la fukk boobu moo gën a tuuti maanaam pay ak yàlla bi muy wax ne falahum ajrun kabirun bi ci gën a tuuti mooy boo joxee benn dalasi nga joxoon waa ji yàlla jox la 10 dalasi benn doola nga joxe woon mu jox la 10 dool soo joxee 10 doola mu jox la 100 dool kon boobu mooy pay gi gën a tuuti moo tax yàlla ne ajrun kabir soo toxoo foofu noonu léeg-léeg mu am ñoo xam ne seen leebu li joxe yegg na ci boo joxee benn dalasi yàlla fay la 700 loolu suuratu baqara la masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a zanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim borom bi tabaaraka wa taala am na ñoo xam ne
ma misaalal leen seen joxe ñi ngi jël seen alal di ko dépassé ci yoonu yàlla di ci dimbalanteeg jaami yàlla yi mu ngi mel ni baykat bi jël benn pepp ak dugub dugal ko ci biir suuf si asamaan si taw mu sax benn gattax bi am juróom-ñaari gub bu nekk am téeméeri pepp loolu 700 la loolu yàllaa ko misaalal boppam kon ndeke am na beneen leebu li joxe boo xam ne ajrun kabiir la mooy lan nga joxe benn ñi fay la 700 business boo xam ne dalasi boo dépassé xam 700 businessman yaa ngi may dégg ndax ñoom mën nañ ko am ci marché bi xam naa dina jafe de dalasi boo joxe 700 nga jaay am benn dalasi bu nekk rek 700 nga jaay am yàlla nee na ajrun kabiir ci yow mi nga xam ne yaa ngi téye alal ji di ci dimbale jaami yàlla yi dalasi boo joxe am 700 waaye léeg-léeg nag li tax leebu li di ëppante mu ngi des ci yéene ba innamal a'malu binniyaatin wa innama li kulli imri'in ma nawa maanaam ki joxe woon benn am fukk ak ki joxe benn am juróom-ñaar téeméer maanaam pay gaa ngi des ci yéene ba dañuy gën a setante yéene dañuy gën a sellante yéene bi nu mu gën a sellee affaire bi nu mu gën a yàllaxee rek gën a rëy nu mu gën a yàllaxee li ngay joxe nu mu gën a tëqee yàlla gën a saf yàlla rek gën a rëy kon ñaari li leebul bi mooy ku joxe benn nga am juróom-ñaar téeméer ñetteel bi alquran ajrun kabir boo koy firi da ngay isiwaat beneen aaya man za allazi yuqaridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiratan wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un boobu ñaar téeméeri aaya la ak ñeent fukk ak juróom ca baqara 245 borom bi nee na ana kan mooy lebal yàlla gis nga fii lu doy waar la yàlla moo la joxoon alal ji ba pare na la dama la ci uutal na la nang ma ko joxeel fii mu ñëw ne moom dafa tàllal loxo di leb moom yàlla moom dana ñàkk bay lebam yow yaa moom lépp yaay joxe yaay xañe te aay bi loolu la wax wallaahu yàlla yaqbidu mooy xatal warsak wa yabsutu mooy yaatal warsak wa ilayhi turja'un lépp dana dellu ci yàlla moom moo jëkk di la tàllal loxo di la leb kon yàlla lebut sëriñ bi moom bu ko daan firi mu ne yàlla dafa xam ne bu ne may ma man ngaa nay doo ko may ndax da ngaan boo ko mayee du la fay waaye mu ne boo ko ne leb bu ne la lebal ma xam ne boo ko joxee mu fay la ndax ki la leb moom daf la nar a fay mu ne moo tax mu jëfandikoo baatab leb mu ne waaye koo xam ne da nga joxe bor bu rafet yu xër du la xadanaatan bor bu rafet nga joxe bor bu rafet mooy lan bor boo xam ne yàlla rek a tax mooy lan nga joxe ngir yàlla mu ne su boobaa yàlla ne dinaa la fay kasiran lu bëri kasiran nag la nit xamul nu mu toll kasiran ci yàlla lu bëri la wax xam nga fa le juróom-ñaar téeméer la waxoon léegi ci ñetteel bi mu ne kasiran lu bëri nu mu toll doo ko xam waaye ñeenteel ba moom ca ñeenteelu leebul ba lu mu wax moom dafa wax mu ne innama yuwaffa saabirun ajruhum bi xayri hisaab maanaam ñi nga xam ne muñ nañ ba mën a jëflanteeg yàlla ñooñu danañ leen jox loo xam ne kenn du ko mën a calcul kon gis nga ko ñeenti leebul la benn ñu jox la fukk dégg nga benn ñu jox la juróom-ñaar téeméer benn ñu fay la lu bari ca yàlla benn ñu jox la luñ mënta calcul kon gis nga ko ca ñeenteelu leebul bi moom lañ lay jox duñ ko mën a calcul loolu la xaarifine billaay di junjine maanaam ki jël dégg nga nisabam jox balancé ko ci yàlla wàccee xaqaayiq yi ci yow su boobaa jox nañ la kasiran lu bëri jox nañ la kabiran lu màgg jox nañ la xasiman ba pare jox nañ la itam loo xam ne nii bi xëyri xisaabin kenn mënu koo calcul ndax jëmmi yàlla ji kenn mënu koo calcul xamoo nu mu toll léegi nag jaam bi mën naa joxe boppam ñi jox ko yàlla même boo joxe woon sa roxo sa sirru ba sa nafsu moom boppam la lay jox bu la joxee boppam danga la jox loo xam ne mën na koo calcul kon ndege ni ngay joxee alal yaakaar ci pay ak yàlla ëllëg noonu ngay joxee sa jëmm ji noonu ngay joxee sa sirru ba sa nafsu ñu yàlla fayee la jëmmam ji nga am xaayiqi ci sa jëmm ji te yaa ngi ji fii di doxi sa soxla yi fekk yàlla fayee na la jëmmam ji nga xam ne du jeex kenn mënu koo jeex te yi aya alquran la yoo xam ne aya ko tër alquran a ko saxal su ko defee laami nag ñuy wane liñ amoon ci taayam jeex na waaye danañuy yeewal foofu insha allah wàllu saraxe ak joxe ak dimbalante ngir yàlla danañ ko topp insha allah jot gi mayee ñi gën koo yaatal ci alquran ak ni nga gisee yàlla mu fullaal ko mu isil ko ay yu bëree di wane na daal joxe ak dimbalante ci alali adduna ji lu yàlla soxla la lu yonent bi daan def la saaba yi di ko def
sawaroon nañ lool pour jox jaami yàlla yi ko defee loolu jikko jullit bu baax la ñi ngi ñaan yàlla man ak yéen yàlla nañu yàlla eegal ci jikko jooju yàlla nañu yàlla eegal ci jikko tabe royuntu yàlla Muhammad dimbalante te lépp luñ joxe yàlla nangu ko gërëm ko jaay seydil wujood ñi yemale foofu kàddu gi wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin